dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëy doo tàmbale ko enquête yéene kaay xëy na enquête naka ba dikkaat ci déclaration de politique générale bi nga xamante ni si Amadou Ba mu ngi ko doon amal niki démb foofee ca assemblée nationale yéene kaay bi ne Amadou Ba jamono ji en mission commando la nekk yéene kaay bi di xam le ne nee na premier ministre fukki weer ak ñaar rek la am ngir mu exécuter maanaam dal dee doxal carnet de route bi nga xamante ni moom la dal dee teg yéene kaay ba tey mooy addu nee na opposition bi di kujje gi naka la ñu gis naka dalu seen xel naka jamono ji naka ñoom la ñu annoncé moo di motion de censure lu ñeel naka troisième mandat niki démb naka moom Amadou Ba daanaka naka waxu ci lu leer waxu ci lu lëndëm daf ko xiini mi rek romb direct news nee na Amadou Ba mu ngay rassuré nee na naka seen ambition di bëgg-bëgg moo di rek a fexe ba dundu gu cher gi inondation waaye itam xëyu ndaw ñi ñu fexe rek ba loolee moom ñu mun koo saafara ci ni moo gën a gaawee Amadou Ba niki démb la ko dal dee xamle Le Soleil yéene kaay di xamle déclaration de politique générale bu premier ministre boobee Amadou Ba maintient na le cap sur le social maanaam social bi nga xamante ni si moom le président de la république décrété woon ci at mi ñu jëm naka di atum 2023 Amadou Ba nag fa la teg tànkam yéene kaay bi neen la ñu gën a bëgg rek moo di fexe rek boo ñu dundu gu cher gi waaye itam fexe rek ba jàppale ndaw ñi ñu am xëy xeex itam ñu jëm ci wàllum inondation ak loi bi nga xamante ni moo teree nelaw askan wi yéene kaay bi di Sud Quotidien di kat ci lone nee na opposition agissé ku jéggi naka dal dinaa yëngatu bu baax a baax censure la ñu woote maanaam ñoom la ñu gis naka dalu seen xel ci jamono ji yéene kaay bi di témoigné di kat naka ci temps fort la gënoon a fës naka ci li nga xamante ni ci moo di naka déclaration de politique générale bu Amadou Ba bi mu doon amal niki démb nee naka moom la ñu bëgg rek moo di ñu considérer li nga xamante ni moo fi nekkoon niki démb nag yéene kaay bi ne Amadou Ba réussir na bu baax a baax li nga xamante ni si moo di déclaration di jano bi mu doon amal ak li nga xamante ni si moo di député yi niki démb nag ñoom ñëpp daanaka mel ni xirtu ci déclaration bi nga xamante ni Amadou Ba moo ngi ko doon def Le Quotidien yéene kaay di kat ci loolee nee nag les b.a.-ba d'un face à face premier ministre bu ne annoncé na ab version bu bees tàq jëm ci plan Sénégal émergent ci yéene kaay bi naka moo ngi say fësal leneen ci jamono ci nga xamante ni moom Amadou Ba dugg na ci assemblée ba toog naka fa la journaliste yi yu xoo nag ne libéré Pape Alé Niang troisième mandat bi tamit doon na fi débat boo xamante ni fësoon na lool waaye ministre bi naka di Amadou Ba yéew ci yàbbi ci bu saa ci tembe dépêchez-vous loolee nag la ko yéene kaay bi di bés bi xëy fësal naka nee na un discours boo xamante ni jàmm la woote akub dal troisième mandat Mimi Touré naka pikine bu baax a baax ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba motion de censure naka agité na bu baax a baax ci coalition bi nga xamante ni moo di coalition Yewwi Askan Wi bés bi le jour la mu xamle rek moo di 14 mois chrono pour Amadou Ba fukki weer ak ñeent la am ngir rek mu doxal li nga xamante ni si moom la dal dee fësal ni ki démb ci assemblée nationale déclaration de politique générale Walf Quotidien di kat ci loolee troisième candidature Macky Sall en procès yéenekaay bi noonu la xëy fësal lee nee na Amadou Ba moom transcendé na jëm ci naka civage ak crypto personnel yéenekaay bi naka xëy na see tàqañi lu bëree bëri Amadou Ba en tenue de combat dëgg la bëgg naka moom Amadou Ba jëm nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi noo ngi koy dund nee na naka ci fukki weer ak ñaar yi nga xamante ni moo ci des naka yéenekaay bi ne la mu ko bëgg rek moo di fexe rek ba taxaw ci jafe-jafe askan wi yi lii quotidien di kat ci déclaration de politique générale boobee Amadou Ba nee na réussir na bu baax a baax li nga xamante ni si moo di jàkkaarloom continuité consolidation approfondissement yée bi moom si jamono jooju moom la ñuy déposé rek moo di ab motion de censure yor ne li ki dem moom yëf ya neexoon na lool ndax Amadou Ba ni ki dem pressionné naka dans le désert ndax daanaka booy xool naka mu ngi wax ci ngelaw kenn faalewu ko ndax député Yewwi Askan Wi ñoom dañoo liste ay problème ay faa yu bëri yoo xamante ni si moo ngi lalu rek ci dundu askan wi coup d'état des journalistes ñoom nag ni ki démb ba Amadou Ba duggee ba toog rek ca lañ dal dee yuuxu ne libéré Pape Alé Niang ñu libéré wu ci loole naka wax ci libération yéenekaay bi nga xamante ni dikkaat na ci rapport de la Cour des comptes ak fonds Covid 19 yi nga xamante ni si moom lañ doon amal gestion 2020-2021 yéenekaay bi nag la mu ci xëy fësal nee na ouverture 12 information judiciaire naka moom lañ ci dal dee sàkku naka ay suspicion maanaam ay njort yoo xamante ni ay koppar yu bëri ñu dal dee luubal loolee nag la yéenekaay bi ne naka tax na rek bu ñu fintoon yi ñu dal dee ubbi ay information judiciaire waaye ndax milliards yu bëri yoo xamante ni si dafa jaar ci mboy kenn gisul ko loolee nag dañu ko war a leeral lii war a leer ba léegi moo di dossier suite boote naka doyen des juges moo ngay accélérer la cadence face au magistrat instructeur Seydina Oumar Touré moom campé na ci position moom nag fa mu taxawoon jógu fa gannaaw si nag ki nga xamante ni moo di MC Niass ak madame Tall convoqué nañ leen niki tey ji lañ war a jàkkaarloo àttekat bi ngir ñu indi ay leeral rek ci mbir moom bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr réquisition bi nga xamante ni juge bi envoyé na ko ci section de recherche naka dafay viser rek ab carnet de déclaration boo xamante ni jot na koo gis loolee naka tax yéenekaay bi ne naka pund ba wureegul ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bu saa ci tembe tribune yéenekaay ak i naataangoom naka ñoo ngi xëy rek di fësal naka seenum naqar gannaaw bi nga xamante ni si xëy na ñoo rek nettali plan bi nga xamante ni Macky Sall dal na koy teg fii di fexe rek ba liquider des médias avant 2004 ndax gannaaw Sen TV Zik FM moo ci topp compte yëpp nag dañ ko dal tee tëb bu saa ci tembe ña fay liggéey mënaguñoo jotu ko dërëm 24 heures yéenekaay dikkaat ci leneen loo xamante ni si lu doy waar la ab lu yéeme xew foofee ca Touba gars yi nag ñoo ngànna ay fetal dugg ci station d'essence naka dal di fay braqué ba dal di fay yóbbu lu toll nag ñeenti millions ci suñuy koppar tey Sénégal sécurité zéro kenn xamul fooy teg sa tànk fi mu ne nii ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg